mbokki Sénégal mbokki àdduna yéen a ko doon laaj yegsi na fii ci Sénégal BNTV Sénégal seen émission bi nga xam ne moom lañ ciy ànd ak waa BNTV Sénégal ngir ànd ceeg DJ Dixon l'animateur du 4 points cardinaux l'est l'ouest et le nord et le sud émission bi nga xam mooy tay mu neex ci BNTV Sénégal nekk émission boo xam ne jeune talent yi ñoo ko moom dama ne la bàyyiwuñ kenn nag jeune talent yi bàyyiwuñ tiktokeur yi bàyyiwuñ artistes yi bàyyiwuñ mbalaxmaan yi bàyyiwuñ bongoman yi bàyyiwuñ rappeurs yi yow mi nga xam ne jeune talent nga moo xam rappeur moo xam bongoman moo xam artiste moo xam comédien moo xam tiktokeur bàyyiwuñu kenn da ngay woote ci numéro bi nga xam mooy affiche ci bar bi bu ko defee boo ci wootee ñu invité la ci émission tay mu neex nag ngeen ànd ci DJ Dixon la voix du peuple la voix du communauté Dixon mi nga xam ne ndeysaan saa bu àddoo rek nee naa la réew mi bàyyi ko xel ci kër gi nga xam ne mooy BNTV Sénégal tay mu neex nag yéen a ko moom seen émission la waaye dama la émission boobu émission daanaan la émission jàmbaar la émission garmi la émission bi yéen a ko moom jeune talent yi woote leen bu leen tàyyeel BNTV Sénégal tay mu neex daal dina neex ci BNTV Sénégal foofu rek lay tàngee foofu lay neexee cay BNTV Sénégal